asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp dañu bàyyi xel ala kulli xaalin ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di siyaara, ñu ngi leen di ndokkeel leen jaajëfal ci topp gi ñu topp di ñaan suñ borom subhaanahu wa taala mu boole ñu defal yu àdduna ak wow alaaxira ala kulli xaalin. Seen jataayu asraar ki leen koy defal seen mbokk Sëriñ Mamour Sylla Firdawsi Asraar. te ñu ñëw ak yéen ci jataay bu am solo boo xam ni dañuy indil njariñu ayatul kursi, maanaam benn secret ayatul kursi bu am solo boo xam ni secret xaalis bu am solo la ak mboolem xeet alal yëpp mën naa ko daal ni secret sëriñ la, rawat na sëriñ boo xam ni ku dul sëriñ nag ci nga bokk, waaye sëriñ yoo xam daa ne ci dëkk te bañ di génn yu bari te bëgg yàlla la defal wërsëg bu yaatu incha allah. moom lañ bind noonu man araada ay yajlisa fi baladin yajidu al aafiya wa risqa wa yajid al maal wal baqar wa anam ala kulli haal liñ bind noonu yëpp rek mooy képp koo xam ne da ngaa bëgg toog ci dëkk doo génn doo dem doo ñëw ba pare di am jàmm ak wërsëg, waaye ngay am alal ay nag ak i gàtt ak i mbaam ak i fas ak ginaar ak wurus ak xaalis yooyu yëpp def nañ ko ci ala kulli haal. Képp koo xam ne yittewoo nga yooyu rek te bëgg yow nekk ci dëkk bi doo jóg boo jëfandikoo sirop bi incha allahu taala suñ borom dana la ci defal lu yaatoo yaatu, da nga ko am lu yaatu incha allahu taala. secret bi nag istimaal bi dañ koy tàmbali ci yawmul xamis wala yawmul jumaa wala yawmul isnaani te juróom-ñetti fan lañ koy liggéey. dañ leen ko leeral bu baax mu nekk secret bu am solo boo xam ne xawaatim bi muy àndal dañ leen ko indil ci jeexital bi incha allah. ñu ñëw ci leeral ko. ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné ci seen jotaay bii di Firdawsi Asraar ngir lépp luñ dugal ngir laay biir leen ko rek ngeen mën cee jot incha allahu taala. secret bi nag istimaal bi lu jiitu ngay def werdu wi mooy sikar bi ci anam gi ñu koy defee nañ ko leeral, waaye da ngay def nawaafil boo xam ni ñaari rakka lay doon. waaw ñaari rakka lay doon. ñaari rakka yi rakk bu njëkk bi da nga ciy jàng fatiha benn yoon, suratul fatiha nga toftal ci aaya bi di allahu nuuru samawati wal ardi masala nuurihi kamiskaatin ila axiri aaya ba aaya ba jeex juróom-ñaari yoon sab'a maraatin. nga def benn rakka, ñaari rakka bi nga def fatiha summa alif lam mim allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum illa anta tawwal injil insha allahu taala. ñaari rakka yi lii mooy li nga xam ne moom nga ci def boo paree nga sëlmal. gannaaw boo sëlmalee nag balaa nga sikkar tàmbali sikkar bi da ngay def lii allahumma salli ala sayyidina muhammadin miftaahu rahma 120 fois nga koy def xabla sikkari wa ba'da sikkari, maanaam saa yu ne daal balaa ngaa tàmbali sikkar bi da nga koy def 120. boo ko defee 120 ba pare nag dal di koy boo paree itam nga defar ko tàmbali ak boo paree nga def ko 120 adat bu doy waar la, mën a tolloog famm kon da nga muccaale ci jat bu wërsëg bi ñëwee incha allah. bu ko defee nag nga yawmul isnaani wax naa leen seex bi ñu leen jox lañ koy tàmbalee yawmul isnaani. bisimilah kon nga tàmbalee yawmul isnaani gannaaw boo defee naafili ba pare loolu ñu wax da ngay def sikkar bi da ngay sikkarle astaghfirullah 100 fois muy 100 marra sallallahu ala nabi 100 marra summa allahu jaamiu rashaq nga def ko maa ngi jégglu allahu jaamiu rashaq nga def ko 1464 nag àll doy waar dinañ ñëw ci leeral ko bu ñu ko jot ji mayee wala bu ñu ekkil ci xaatim ba sax incha allahu taala. 1464 jërul sax ci gàttal rek moo tolloo ak ñetti 488 nañ leeral 488 sax moo tolloo allahu jaamiu rashaq rek boo ko fooy 3 moo gën a gàtt rek. boo paree nag nga daal di sikkar alif laam miim allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum nga sikkar ko 484 ade 900 daal sikkar allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum nga sikkar ko 488. li nga sikkar ci yawmul isnaani. yawmul sulusa nga sikkar astaghfirullah 100 salaatu ala nabi 100 allahu jaamiu rashaq 1464 ba léegi moom du soppeeku. def alif laam miim allahu la ilaha illa huwal qayyum 484 moom du soppeeku. nga def laa taaxuzuhu sinatun wa laa nawmun lahu 488 nga koy def moom.
daal di ñëwaat nag ci summa taskur astaghfirullah yawmul arbaa astaghfirullah 100 salatu ala nabi 100 allahu jaamihu rashaahu 1464 moom du soppeeku. daal def alif laam miim allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum moom 484 du soppeeku mukk. boobay nag nga daal def maa fi samawati wa maa fi l-ardi 488. kon daal ayatul kursi daal moom lañ def ay xaaj-xaaj. kursi bi rek daanaka ci ay rek moo ci soppeeku te adat yi yëpp ñoo tolloo liñ koy jàngee kon yomb naa dégg. yawmul xamis nga ñëw defaat astaghfirullah 100 salatu ala nabi 100 waaye nag sa waxtu wala rek gannaaw boo defee nawaafil gi ba pare def alif laam miim allahu laa ilaaha illa huwal qayyuum 484 defaat man sallasi yashfa'u indahu illa bi isnihi 488. waaw kon da ngay gis ni adat yi du soppeeku rawatina allahu jaami'u sahaabi ak alif laam miim allahu laa ilaaha illa huwal qayyuum waaye ayatul kursi bi rek daanaka mooy soppeeku bu ci ne ak li nga ci jël xaaj bi nga koy def ci juróom-ñetti xaaj yi incha allah taala. kon bii man sallati yashfa'u indahu illa bi isnihi moom nga jël ci yawmul xamis nga def ko ci 488 incha allahu taala. bu ko defee nag yawmul xamis ñëw ci yawmul jumaa nga daal ci kalaat moom astaghfirullah 100 salatu ala nabi 100 allahu jaamihu rashaahu 1464 alif laam miim allahu laa ilaaha illa huwal hayyul qayyuum 484 ya'lamu maa bayna aydihim wa maa xalfahum 488 moo tolloog allahu jaamihu rashaahu adat boobu nga koy sikkar bu leen adat di jaaxal 484 moo tolloog almaalum naas bëri na adat yu mu jàpp moo tolloog alif laam miim allahu laa ilaaha illa huwal hayyul qayyuum boobu ngeen seen moo tolloog ay qayyuum yaasin moom ko 484 bëri na daal adat yu mu jàpp bëri na sax vidéo yu ñu def yoo xam ni ci soro yu ñu doon joxe ñu ngi aju ci 484 kon moom lu barkeel la adat bi mboolem adat yi daal yëpp dañu am jotu di ko yaatal ngir bañ vidéo bi gudd waaye adat yëpp na nga xam ne adat yu barkeel la yu doy waar la. waaw kon daal ngeen jiima jàpp ci lii yow mi nga xam ne sëriñ nga wala nga nekk koy teewoo na nga jiima farlu ji jëfandikoo. kon ñëw ci yawmu sabti nga si ka astaghfirullah 100 yawmu sabti nag boo ko déggee mooy bisub samedi. waaw mooy gaaw astaghfirullah 100 salatu ala nabi 100 allahu jaami'u rashaahu 1464 ba léegi moom adat yooyu itam adat boobu itam du soppeeku mukk. alif laam miim allahu laa ilaaha illa huwal hayyul qayyuum bismillah maa ngi jégalu dama xaw sot nga sikkar ko moom 484 wala yuhiituuna bi shay'in min ilmihi illa bimaa shaa nga sikkar ko 488 lii moom ngay sikkar ci yawmu sabt bi ba léegi kon moom da ngeen gis ne aada yi daal du soppeeku da ngay jël ci aaya rek mooy soppeeku. yawmul ahad nag moom it noonu rek nga defaat astaghfirullah 100 salatu ala nabi 100 allahu jaami'u rashaahu 1464 alif laam miim allahu laa ilaaha illa huwal qayyuum 484 wasi'a kursiyyuhu samaawaati wal ardi 488 moom adat bi du soppeeku. lii de maanaam mboolem donga daal yi bëgg nuuraan ni moom lii moom danañ kontaan. lii amul dara lépp ayatul quran la ak turu yàlla ala kulli haal képp ko doyloo day man day wax dëgg doyloo naa ko te doy na ma de. waaw bañ naa ko ba ay talsam yi jàng naa xam naa ci lu bëri waaye man turu yàlla yi rek moo ma gën a saf. kon daal maa ngi leen koy dénk day wax bu ëpp naa xeeb de yàlla xam na ko secret la incha allahu taala. kon ci yawmul ahad bi loolu ngay sikkar wax nañ ko mooy allah jaam sami 464 la ilaha illa huwal qayyum 484 incha allah. kon ñëw ci yawmul isnayni nga sikkar salatu ala nabi mi amara gannaaw ba def astaghfirullah mi amara muy 100 fois salatu ala nabi 100 fois allahu jaami'u rashaahu 1464 alif laam miim allahu laa ilaaha illa huwal qayyuum 484 wala ya'uuduhu hifzuhumaa wa huwal aliyyul aziim 488 mu jeex foofu. bu ne yawmul isnayni nga seen ñu def ci 8 bi mooy 8e suur bi ndax comme 8 suur lañ koy liggéey. yawmul isnayni bi ngay tàmbalee ci yawmul isnayni boobu lay jeexaat muy bisu altine bi ngay tàmbalee ci lay jeexaat mooy tax mat 8 suur incha allah. ko defee nag xawaatim bi nga xam ne moom la àndal xawaatim bi moo nekk nii. xawaatim bi nag 1464 yi nga xam ni moom nga doon sikkar moo ci dem moo tolloog allahu jaami'u rashaahu di 438 boo ko darboo ci 3 xawaatim bi masalat moom 3 baytu la baaxoo
kon boo ko dal ba ci 3 moo lay jox 1464 yi nga doon sikkar ci adat bu bëri ci Allahu Jaami'u Rashad ala kulli haal. léegi nag ci baytu xaalu xawaatim bi mooy baytu xutba bi nga ko Allahu Jaami'u Rashad miimu jaami gi lañ ubbi noonu nga def fi matlubu maanaam li nga soxla li nga xam ne daal bëggoo di ko manqué lu bëree bëri waxtu ne da ngaa bëgg mu di la yomb loolee ngay def ci baytu maam ci miimu gi waaw miimu jaami gi nga yaatal waxtaan si xam miimu jaami waxtaan ko lu fi aajatu ko ala kulli haal nga def ci sa aajo su ko defee xawaatim bii da nga koy bind ñetti yoon benn bi da nga koy suul ci sa buntu kër wala nga takk ko ci sa buntu kër beneen bi itam nga daal di koy def ci sa suuf sa yaada wala nga def ko ci jaara wala nga takk ko beneen bi itam nga suul ko fuy tooy waaw nga suul ko foo xam ne day waxtu nekk nag saxal di def sikar bi nag li gën mooy ku koy liggéey weer wu ne nga def ko ci juróom-ñetti fan yu njëkk ya 8 jours yu njëkk ya wala at mi nga def ko ci 8 jours yu njëkk ya loolu la incha allahu taala képp ko def ca at moom wala ca weer woowa bu neexee yàlla doo rëccu lu taxoon nga def ko te da nga ci gis ak ubbeek gu yaatoo yaatu ci mboolem loolu ñu wax xeet ñu wax ko saxal nag incha allahu taala yi ñu wax yooyu yëpp doo ko ñàkk da nga ko am muy jëm ci ak jur ak alal yëpp rek incha allah li leen indiloon na ñaan jàmm ak tawfiq ko sàkk yéen da ngeen def asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné ci seen jotaay bii di Firdawsi Asrar ngir lépp luñ dugal ngir laay biir leen ko rek ngeen mën cee jot incha allahu taala.